asalaamaaleykum mbokk yi seetaan Leral TV ñu ngi ci Tambacounda dem ci association des producteurs de bananes de la vallée du fleuve Gambie ñu gën ko xam ci APROVAC fan yi nag umpale wuñ ni dafa am ay lakk yoo xam ne dafa dugg ci périmètre banane yi loolu nag amoon ci ay bés bi ñu génn tax ñu ñëw fii ci siège bu APROVAC seet si secrétaire exécutif bi di Aboubacry Diallo waxtaan ak moom ci situation bi ak lakk bi nan la ñëwee lan moo ci jot a yàqu ak yan pexe la ñu war a mën a def ci anam yi gën a gaaw ngir wallu si leen ndaxte dafa nekk ay activités génératrices de revenus yoo xam ni baykat banaan yi ci loolu la ñuy yëngu. voilà donc jërë ngeen jëf waa Leral TV ci guddi vendredi 3 jëm ci samedi 4 dafa am benn incendie bi nga xamante ne dafa déclaré wu fële ci suñu benn périmètre bu nekk Wassadou dépôt ci benn GIE bi nga xamante ne membre APROVAC la. bu tudd GIE Tilo Tilo c'est dans la commune de Dialokoto donc incendie bi mu ngi déclaré foofu noonu ci guddi gi xaw a am ay yàqu-yàqu yu bëri yi nga xamante ne jot na ko def foofu ndaxte premièrement dafa déclenché wu ci guddi amuloon gardien bu fa nekk te ci ginnaaw périmètre bi la déclenché wu dugg ci périmètre bi moo waral donc ak ngelaw bu amoon guddi googu noonu moo waral la yàqu-yàqu yi xaw a sakkan bi ñu defee évaluation yi presque mu ngi tourner autour de 21 millions yi teg ci wàllu dégâts ci matériel végétal bi mooy bananerie yi nga xamante ne commencé woon nañu jur mu desoon tuuti rek ñu ndagg ko deuxièmement yàq na fa matériel bi nga xamante ne aussi matériel d'irrigation la muy ay tuyaux ak ay raccords yi nga xamante ne moom la ñuy utiliser pour mën a def arrosage bi troisièmement am na engrais bio bi nga xamante ne aussi dañ ko fa stocké woon loolu aussi dem na ci lakk-lakk yi beneen yàqute bi mooy paille bi nga xamante ne ay bottes de paille yi ñu fa stocké woon pour def paillage sol bi donc paille boobu ñu stocké woon foofu noonu yëpp aussi lakk na donc loolu moo waral sax comme que paille bu wow la moo waral lakk-lakk bi gën a am solo mu yàq fa nag lu bëri lu toll ak 2 hectares yu teg mu méngoog ak 7 parcelles yi nga xamante ne dafa am période bi nga xamante ne daa may ngelaw bu fort bu ñëw daaneel bananerie yi loolu ci yàqu-yàqu yi la bokk souvent aussi mais de manière aussi très rare dina may inondation parce que inondation amoon na fii ba dugg ci parcelles yi yàq ko voilà et récemment il y a eu ces feux là donc loolu aussi si kii bi la bokk si yàqu-yàqute yi nga xamante ne ñu ngi koy am yi faral di am ci la bokk quoi. bu amee souvent. yu mel ni am. ci lan ngeen di rabattre. voilà souvent ci comme que on est une association bi non lucrative dañuy rabattre juste si lancer un appui un appel aux autorités ak suñu partenaires techniques et financiers pour ñu jàppale bon ci wàllu assurance ñu ngi ciy liggéey waaye assurance ci wàllu banane dafa xaw compliqué. ndaxte police d'assurance yi bu ñuy proposer mooy rendement assurance bi dafa produit rendement bi dafa cher donc hectare bu nekk 300 000 dañ koy assurer boo xoolee nous on a un peu plus de 150 hectares donc day correspondre environ ay 44 millions te ñu nekk association boo xamante ne amaguñu doole suñu intrant yëpp des fois du mot suñu carburant du mot suñu engrais yi du mot donc ñu jël 44 millions bu ko assuré day xaw a nekk benn gàllankoor ci ñun donc waxtaan nañ ci ak waa CANAS mu nekk li nga xamante ne li ñu war a xoolaat la ban type d'assurance la ñuy dem bi nga xamante ne mooy gën a oyof ci ñun ba pare ñu arrangé ñu ci fànn boobu. comme APROVAC da ngeen tënku ci ministère de l'agriculture. est-ce que yëgal ngeen leen. waaw comme boobu ba léegi ñuy doon recueillir ay informations di bind benn rapport d'incendie. bi nga xamante ne lépp li nga xamante ne moo la ñu am ci information li nga xamante ne moo indi incendie bi ñu def ko ci évaluer yàqu-yàqu yu fa am ba dajale loolu yëpp ñu def ko benn rapport yónnee ko autorités yi ñu ko war a yónnee ko aussi suñu partenaire technique et financier yi nga xamante ne ñoom la ñuy liggéey ñu yónnee leen ko pour ñu xam donc au plus tard début semaine prochaine léegi di war nañ mën a envoyer rapport boobu. léegi peut-être dernière question rek pour ñuy seetaan Leral TV. nga rappeler présentation APROVAC. voilà donc APROVAC moom mooy association des producteurs de la vallée du fleuve Gambie mu dajale donc juróom-ñaari téeméer yu tafral ci ay producteurs ak productrices yi nga xamante ne ñu ngi fii ci département de Tambacounda ci ñetti communes yi
mooy Netebulu Missirah ak Dialokoto. Donc ñu yëngu ci wàllu production banane agroécologique ñu doon def banane bio. Donc ñuy exploiter actuellement lu toll ak 153,8 hectares de banane. APROVAC nekk kuréel bi nga xamante ne sanc nañ ko depuis 1988 donc mu nekk fanweer at yi toftal mu nekk fii nii ci Tambacounda ci Yezam voilà. Merci beaucoup.